ma daal jël sama teel moo tax bi ma ndayaa bi ma jàppee bis bi la ma ndaaya woo bi nga ñëw ca kër gi léegi fa nga ma fekk waaye Ousmane bokk ci yéen ndayaa woo ma ñoo nekkoon Almadi kër Iliman Lam bi ngeen fa jógee tamit ma def li may def waaye damay su ma delluwaat Thiès te jaaree ma fii si yow ndax nag bi may Aziz Samb di la way ngay fay clip xamoo ma lii am na lu mu ci xam waaye Sidi Diop li ma wax sa jabar rek li ma ni ko tudd nañ ko yàlla def na ci barke Seydou am na kon noonu bi gudd kon maa ngi ñaan ci barke Seexul Xadim Mbàkke yàlla Seydou barke waaye nag fexe nga ba bokk ci réew la ma la waxoon rek li ma la nawee mooy fexe nga ba bokk ci réew fexe nga ba nu tuddee waykat yi tudd waaw kon dama tànn si ma teel Aziz Samb kontaan naa bu baax yal na yàlla def jàmm jërëjëf. léegi nag Lama Ndiaye yaa lu koy tool yi Sidi Diop ne kontaan na si yow léegi Lama Ndiaye doo dama lay jox waay waay sama waa jaa ngi doon léegi dama ni ku dab génn kanam dugg léegi Lama Ndiaye yow da ngay xale bu baax nekk ci réew mi wax ci loo bokk dama ni dégg na ma wax yow doo wax nga am na doo wax xale bu mu nar doo wax tey seen xol tàkk da ngay wax lu mën a dégg loo war a ñëpp bëgg la léegi dama bëgg Aziz ma tax suma teel Lama Ndiaye gaa yaa ngi nii jàppal ci ñoom daanaka lu ndaw day daan ci kilifa bu mag ku ne ci réew mi jàpp nañ daanaka waaw. léegi ma daal di suba teel may naaw. waaw daa amul seen noonu ma gàttee moom xam na lu ci xam presque xam na lu ci xam léegi may naa ko signé naa suba teel léegi signé naa ko. waaw léegi dëgg la loolu Lama Ndiaye ne signé na suba teel la bokk Lama Ndiaye suba teel la bokk soo ñu pusoo ñëwoon. dama def man rek maa war a ñëw man damay caaxaan dama dama taa tura xarit yow dina ñëw pour sotti si nag waaye wax da ngay wax ci fekk ci tax may mayem may leen ñu tuuti ma ne ma soog a ñëw may leen ñu tuuti léegi bu baax si di xale la bi ñu ñëwee nag nee sama loxo la ko teg ak ji bi dara amee day ñëw kër gi kii ma wax lu mu mën a dégg mu def ñibbi man tey ma kenn dëgg naa daal bu yàgg sama rek yow fii ak sama maa ci bég maa nekkee ko ma mun suba teel def ra waxi dañ seen kaa lay wax dana ma sa baa jóg ma ci naa mi sa booy naa mi sa booy ma tax ma ko ma ñaaw ba ca tey ma ma faa xuja bana faa xuja ma sama faa xuja sëriñ ko ma jógee sa jeey ma tax sara xale jóg wala benn ay gan koo toogal oj toogal dina sant sant arrêté may may ñu cër koo toogal dina ko mën a jàng leen mbirim bay tum tum naan lii kii toog xam na soo fi nga di yow ci ki mat saa yi la ñu fay ma nga nañ Pape Cheikh Sidi tànn nga ko ma tax yaa jël àndal Sidi ay moromam la fi teg moo na fi kenn yaa na ko boole koo xam ne moo ko dimbali ku yow done Moustapha Diouf sëriñ benn fan masi la min taboy la min taboy tay ma ko ma yaa ma ci fen ami sa jox ma ci dem tay ma ñu do ko la ma ko ma xari jox yow ko mo sene jinaay ma ñu do ko ma ta sene xari jox mo ci Dakar jël ku bu góor teemu góor dara ci Dakar waaye kaay Abdou Aziz amuloo ma pot jërëjëf c'était juste pour ko dire jërëjëf kii ku ko téye mën nga téye may neex parce que ne ma maa ko yëgal sëriñ man maa ko yëgal sëriñ monsieur la ministre buy waaw kay waaw loolu baax na baax na ko loolu nag baax na waaw loolu baax na Sidi man maa ko baax Sidi lu kii ma ñëwaat mu la sant ma woon fii si suuf fii si la
bu am jom bu la dara yàq ba mu gis da ngay dégg ci doon da léegi xala no sama doom naa la fi ba jërëjëf Koura bu doon fekk jërëjëf ci biir sax yaa nga lambaay. sàngoo ne dem jigéen daw mu ne muy bàyyi suñu doom suñu xarit waaye nag Sidi li nga defee na rek ana Ngoné Ndiaye jógal bëgg boo gis yéen a koy fay yow yaa ma bëgg la te nag ragal béykat yi xëy na wërsëg te man Ngoné Ndiaye def naa su ma ko nit ci beneen bés doo ma gisaat feneen ndax man la teew ma dama dem fenn waaye sama xarit bi nga xam ne moom nga àndal mu dégloo loxo man daal jël suma teel sama xarit bi ma àndal ma ñuy Ngoné tam bàyyi woon ba nga dem lu ma la fekkee si yow tubaab nga dafa tey man li nga xam ni àdduna yëpp dañ